ñi nga xamee ne noonu la gënalee nit ñi gënalee ko bis ñi guddi ajjuma bëccëgu àdduna guddi altine bëccëgu altine weeru koor laylatul qadr laylatul mawlid nabi guddi gàmm ak tabek suñu borom gi di gën a sotti ko ne waame waaye ku mu fekk nga taatal sa ndab mu duy ko ku mu fekkul nga taatal sa ndab wala sa ndab salte bi ca sotti dara sallallahu alayhi wa sallam dafa ne ala inna li rabbikum fi ayyaami dahrikum nafahatin ala fataaradu laha seen borom day dafa am ci bési jamono yi ay sotti yu muy sotti ay upp yu muy upp di sotti ak tabeen na ngeen fexe ba taatanu ko moo tax ñu ne xol bu set bi ci la yërmande yàlla di wàcc ci la leeru yàlla di wàcc faral nañ koy misaale ne bërëb bu ay mbooloo daje te xol ya yàlla nekku ca ñuy fo wala ñu ne ci luy tax a fàtte yàlla seytaane loolooy dundam seytaane day ñëw ànd ak kuréelam fees bërëb ba dugg ci xol yi walbati seen xol walbati seen xel jëme ko ci àdduna fàttaloo leen dee fàttaloo leen àllaaxira mu mel ne bërëb boo xam ne dañoo taal ay sondeel yu bari def fi muy ngëm yi nit ñi fi gëm léegi borom xol bu la dem bu dugg seytaane làqu ci ànd ak moom dugg si bu dugg see mu mel ne sondeel yooyu ngelaw li koy upp léeg-léeg muy bëgg a fay léeg-léeg mu dëng jëm ci wet gi léeg-léeg mu dëng jëm ci wet gi léeg-léeg yenn yi fay mooy ngëm yépp day wàññiku noonu leeru sondeel yi ni ko ngelaw li wàññee noonu la seytaane yi dugg ànd ak xol yu lëndëm yooyu noonu lay wàññee leeru ngëmuk ñooñu bu yàggee leeru ngëm ya dana néew doole ba seytaane gën a am doole dugal nit ñëpp jaaral leen ci yoonu texee di jaaral leen ci yoonu perte jaaral leen ci yoonu réccu ëllëg gën leen a sori yàlla waxtu woo xamee ne nag borom ngëm yi daje nañu seen xel nekk ci yàlla rek ñuy waxtaane yàlla seytaane day bu jugee fo bërëb ba day daw day tiit ragal bu ragalee du fa jege mukk du fa dugg si li nga waxee woon rek ne seytaane mooy xaj bu xiif bi néeg bi mooy xol bi ni ma ko waxee woon rek seytaane day jóg di wëtti ni nag yi ak xar yeeg bëy yi di wuti lu ñu lekk ci àll bi noonu lay rëbbe xol yi di wut fu mu dugg def fa musiba dana fa nen dana fa tàgg nen fa toj fa dem yoonam wacci ko fa nit ki nekk ci musiba ba balay yooyoo mat ba naaw mu dellu si waat bañ ne ko ana ku la gën a sonal ci jaami yàlla yi mu ne ñett ñi ñaar ñi sonaluñ ma kenn ki rek moo ma sonal ñu ne ko kan mu ne ki dul mooy mukk mënu ma fexe ba mu jàddloo ko ki dëkk ci mooy jaralu ma jóg bu ma ko rombee rek kontaan dem xam ne la ma bëggoon ma nga sa waaye ki ma sonal dëgg mooy koy xam ne day jàdd ba noppi dal di tuub boo xam ne gu dëggu la ci moom du ma ko bàyyi ndax fas yéene yaakaar ni rek danaa ko mën a dugal safara moom itam du ma noppal ndax fu ma ko defee li may def rek mu tuub loola dañ du ma noppalu du ma ko bàyyi kooku mooy ki ma gën a sonal wallazina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana suñu borom dafa mel ne dafa yóbbu nit ñi ci béréb sori taxaw fële woo leen ba ñu dégg baatam yoon wi nga xam ne ci lañu war a jaar agsi ci moom mu samp ci ay pusa samp ci ay rabbu ay dëkk ay xali safara ni leen ñëw leen ku ñëw mu teral la ganale la ngan gu dul jeex mukk defal la li nga bëgg lépp ku yem ci yoon wi bukki yi ak till yi lekk la jaan yi màtt la noonu la dunduk àdduna gi mel nit ki day muñ tiisi àdduna muñ naqari àdduna muñ nattu te jullit moom lu naqari mënu koo dal jullit bi nga xam ne xolam defaru na dara mënu koo naqari ndax bu ko tiis dalee mu ne suñu borom day daf may nattu ngir seetal sama bàkkaar wala bu sama bàkkaar bariwul dafay yëkkati sama daraja wala dafa maa bëgg a teral ëllëg ndax suñu borom xaritam lay nattu bu la nit tooñee nga ne kii rek suñu boo demee dama def bàkkaar bu tax suñu borom xiir ko ci man may ko kàttanu mu mën ma tooñ naqaral ma ngir sama xol naqari ndax sama bàkkaar wàññi ko waaye am naa lu ma naqari ndax nit ki bu ma ko mënula baal lim ma def dana alku wala mu am bàkkaar wala mu dem safara te bëgguma woon benn jullit dem safara
ba ñu ne bu la julit bi sàccee sax wala mu wax la lu la naqari na nga naqarlu bu ko ñaanal ñaan gu bon bu ko yéene lu bon ndax suñu borom moo la nattu alal jooju mu la joxoon moo ko nangu yoon wi mu koy nangoo nag dana la ci nattu bu fekkee ne da nga koo yëkkati def ko ci yoonu yàlla nattoo na la ko nattu bu sedd bu bari njëriñ nattu bi moo di sa alal jooju da nga koy ñàkk ndax asheytaan ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha'i waxtu wa nga yëkkatee bëgg koo def ci yoonu yàlla seytaan dina la boo ko joxee ñàkk de da ngay perte de bala nga koo amati da ngay sonn de xaalis bi yombul de te boo ko joxee ñàkk xamuloo li nga am day jeex de boo toppee ñii da ngay ñàkk ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha'i di la tere itam ne la téyeel bul joxe nga jëm ci jëf ju baax itam muy julli muy koor muy lépp loo xam ne lii dana la jox tuyaaba ju bari seytaane day taxaw ci bunt ba di la tere waaye wallahu ya'idukum maghfiratan suñu borom taxaw naan laa boo ko defee ma defal la lii de boo ko defee danaa la bégal bis boo xam ne ci nga gën a bëggee mbég danaa la fegal naqar woo xam ne bis booba la naqar gën a bone الشيطان يعيدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعيدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم ñu ne la kon nga tànn ñi day xaritool ku mel ne ki ma waxoon léegi sidna ali ne fala tashab akhal jahli fa iyyaka wa iyyahu fa kam min jahilin arda haliman hina waqahu bul ànd ak mukk aji réer réeram nga ci lay wala nim lay wone mbiri du bokk ak na mu demee te daf la koy wone noo xam ne dana neex ci sa xol boo ko toppee rek perte nga fa kam min jahilin arda haliman hina waqahu bari na aji réer joo xam ne alak na ku jub ku rafet xol ba mu dëkk ba nga xamee ne xaritoo naag moom ànd ak moom mu dugal ko ci leneen xarit bi lay dugal ci jëw di la bañ loo diw sàngam di la won ayi bi jaambur ji mooy xarit bi nga xam ne mooy noon bi gën a bon xarit bi nga xam ne moo lay dugal ci loo xam ne leer na la ne ngërëmal yàlla nekku ci yërmande yàlla nekku ci xarit bi lay tooñ loo bi lay xëcc jëme ci nga am noone ak benn jullit ndax soo ko mënee bul nëbbal ci sa xol benn jullit lu aay ndax dana xañe am na ci yenn ci leer yàlla yoo xam ne la rek mooy mbañam bañeel bañ jullit mooy mbañam ak yi nga xam ne tayeel mooy mbañam ak yi nga xam ne reggaay bu ëpp bu sax mooy mbañam boo bëggee xeeti leer yi bari da ngay wattandiku yooyu yépp te doomu adama bi ni ma waxoon rek ne suñu borom bind na ko noo xam ne lu mu bëgg man ko ci tàggat boppam waaye nag na am njàmbaaru muñ ci tàmbali bi ndax soxla woo xam diine ak jëfe ko wattu neenal jamono bàyyi jamono mu passé ci sa dund te dund gi benn yoon nga koy am te guddul te dund gi fukki at yi nga njëkk am wala fukki at ak juróom wala ñaar fukki at defuloo ca dara boo dundee itam juróom-ñett fukki at daanaka fukki at yu mujj yi doo ci am kàttan ba mën cee def lu am solo diggante bi nga mën a jaamoo itam soxla yi bari na itte adduna yi bari na da nga tàyyi da nga ñàkk di wuti da nga ittewoo yu bari ba tax na la nga ci waroon a jaamu it doo ko mën a jaamu kon nit ki bu seetee ni jamono gàtte ni mu xate ni dundam gàtte dana wattaliku yu bari te dana góorgóorlu fa mu bari neenal jamono tax na nit ki war a wattaliku kon perte na sàmm tax ñàkk a sàmm dana yàq jëf ni ko añaan di yàqe suñ boroom dafa fonk jullit ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa fab loxoom teg ci kaaba gi ne ko yow tabax bii ñu tabax ngir yàlla tabax la ci yàlla di jëm si ci yow ngir yàlla toj la ñu tabaxaat la ma toj la ñu tabaxaat la ba muy nang bi moo ma gën a lor benn yoon benn jullit kon lor jullit ndax dañ ne xormatul mumini a'zamu min xormatil kaabati war may jullit moo gën a màgg war may kaaba gi juróom-ñaari cër yi mu dénk te dina ko laaj ëllëg nu farlu ci sàmm ko te nu yaru wattandikoo lor jullit boobu bokk na ci bul toppatoo ay yi bi jullit ñi bañ nañ ko bane sax booy dugg ci néeg yaa ayyuhal lazina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha booy dugg ci néeg bu dul sa néeg da nga tàggoo bañ na la duggal wala day tubaab la ñoo xam ne foofu dañuy fëgg koŋ koŋ koŋ
ñu ci bari ñenn ci xale yi bu ñëw bismillah duñ xam ne dañ leen ni ngeen dugg ndax tàmmuñu ko entrée wala oui lañu tàmm ñu soog a dal di dugg bala ngay dugg ci néeg bi nga moomul hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha buñ ne lee dellu ca gannaaw day waa ji mooy baadoola maa ngi ñëw di ko nuyu bëgg mu naan ma dellu ca gannaaw wala nga demal dama jàpp yow moomu yaay baadoola ndax nit ki dana am diggante yoo xam ne du bëgg ko ubbi néegam dugg suñu borom wattu loo nanu loolu laa tadxulu buyutan xayra buyutikum hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha ذلكم خير لكم لا فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم boo fekkul kenn ca néeg ba it bala ngay dugg naka moom néega wala ña sës ci moom ne la duggal wa in qila lakum urji'u farji'u wa azka lakum laysa alaykum junahun an tadkhulu buyutan ghayra maskunatin fiha mata'un lakum néeg bi nag boo amee loo fi denc te kenn dëkku fa aayul nga dugg see bu fekkente ne nag yow nit bi moomuloo ko sa mbokk moomu ko sa mbokk kat buñ ko dee wax ñi la gën a jege tax ba duggee ñu ne la bismillah duggal wala entrée ba nga dugg na nga gàttal sa bët bul xool fu nekk mën nga faa gis lu nit ki bëggul woon bëgg ko nga gis ko ولا تجل في بيت غيرك البصر حتى خوف اطلاع عورة فيه ستر ولا فيه ستر من بروم نيك بي لولو bëgg nit ki maanu baña lor julit ndax beut dañ koy bindal bakkar ci limu xol te day def tâche ci xol nit ki diko fatliko man na ko lor ci jëfé ko قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم يخاف ما يسمعون وقل للمؤمنات يغضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن إلى آخره yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxal jullit ñi nañu gàttal seenu seet te ñu wattandiku seen pej bàkkaar yu bari bët moo koy xëcc ndax bët mooy xool ba gis li nga bëgg te daganul mu dugg ci sa xol nga toppatoo ko fexe koo wut ba jëfe ko yaghuddu min absarihim bët lu bokkul ak bàkkaar yooyu sax yi ngay xool di ko ittewoo day fat bunt yi nga xam ne mooy bunti xol yu ubbi ko jëm ci leeru yàlla wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna alquran nee na waxal jullit ñi jigéen ñi nañu wattu seeni bët ñu wattu seen bopp waaye seen rafetaay seen taar seen maanaam seen toilette seen yére buñ ko wan ku dul seen borom kër mbir mu doy waar nga foofu suñu mbokk yi ñu ci bari bala ñuy bu ñu nekkee ak seen borom kër duñu sol lu rafet duñu toilette duñu defe bu ñuy génn nag xam ne mbedd may leen di xool dañuy ragale génn ñu naan waaye ak salte waaye kii de moom nii la mel waaye xam xanaa mbubbam mi neen Louga la mbubb mi xam bis bu ne moom rek lay sol waaw soxna si balay génn xam ngeen ne góor ñoom bu ñu takk or bi ngir bëgg a génn yenn toilette yi du leen ci fekk duñ ci xeesalante duñ ne mbubb sàngam de moo xew ñu lepp dajale seen kii jënde ko ñeen fukki junni sol ko ñaar yoon ñu ne xewi na ñu sànni ko fële wut leneen lu ñu sol ngeen jéggal ma wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna ila axirihi loolu ma waxoon ci mbubb yu cher yi lu nekk ngi ci puukaree ngi ci yàq ngi ci yàq alal xaram na sallallahu alayhi wasallam nee na wa laqad nahaytukum anil qiili wal qaali wa kasrati su'aali wa idaatul maali tere naa leen ba tàyyi nettali nee nañu ak wax nañu ne nangam ak laaj alal nit ki ak yàq alal laaj moom lu ñu araamal la dañ ko araamaloon daganal ko nag ngir contrainte maanaam li darurati nit ki bu fekkente ne am na mbubb am lu mu jiitloo am lu mu sol ci dàll fekkee ne sedd bi metti na mu am mbubb mu tal am li ñuy wax pull wala yooyu léegi mu bëgg a dem dëkk sàngam amul paas te mënu koo dox
yoon may na ko mu ñaan mbokk jullitam waaye bu mu ko lor gi mooy xamul am na wala déet li tax ñu tere laaj ki ngay laaj xamuloo am na wala déet ndax ki nga laaj bu la joxee te fekk lim la jox dafa rus na la delloo waaye mënu ko lam la jox daganul ci yow riba la bu la joxee ngir njistal lam la jox daganul ci yow riba la fekkee ne dafa la jox ngir puukare wanu lam la jox riba la daganul ci yow moo tax laaj ak tege lu tiis a tiis lu doy waar la li gën ci nit ki lim la yéene benn yàlla tax mu di la dimbali ngir yàlla wala mu seet ne jaar na wala nanga mu yëkkati ko jox la loola moo dagan moo teey al aklu bi diini wa bi shifaati lu xaram la riba la te nit ki bu lekkee lu lewul ci biiram du julli guñ nangu du woor koor gu ñu nangu te la mu lekk na loola demee rek ci loola la koy xañ ni nga xamee boo joxee addiyee nit ki fa mu dugal addiyee ja foofu la sa xol di nekk ba faaw bu ko defee ci loo xam ne lii lu xaraam la sa xol ci lu xaraam loola lay nekk ba faaw bu dee duñ sig noonu laaj bi nga laaj nag ki nga laaj mu rus mun la ñàkk a jox lii mu yëkkati ko jox la lor nga ko lor ju metti lu mat a wattandiku la kon doomu aadama bi ngir mu wattandiku xaqi dëkkaale ak way xam ak mbokk lu diis lu ñu njëkk a tere la luy naajeel nit ko ca bis penc bi la lu ko fay yàggal lu tiis la jëw ñëw gën koo bon te kii jëw la nit ko def ba mu di ko jëwee jëw gi mu def ko gën a bon yaa ko fu bàkkaar ki nga jëw yaa ko fu bàkkaar ndax la mu def rawatina bu fekkee ne dafa def bàkkaar boo xam ne ci moom dong la digganteem ak yàlla la loru ci benn jullit sa yoon nekku ca ndax yow doo muxtasib doo qaadi bay àtte mbiri jàmbur digganteem ak boromam la boo ko mënee laa biire ci waxin woo xam ne du ca mer du ca am naqar da nga ca am tuyaaba waaye boo ko waxee sax waxin woo xam ne day mer ba di ca xulóog yow na la lislaam sante nga waxe ko waxe woo ko ni adduna bi dund ci dundinu jullit mooy tax a mucc ëllëg mooy tax sukuraat sedd mooy tax traayu bàmmeel neex ba borom du yàkkam ci sax yowmal xiyaam ñëw mooy tax bu bis penc baa boo xamee ne bàmmeel bu nekk fett na ba ñu ca tegloo woon ñëpp kenn ku ci nekk jóg taxaw fëgg sa bopp yël bu poussière bi jublu penku aw yoonu bis penc bi bu keroogee dekk yi dana wuute lool dana am ñu waaj ba jekk bu ñu dee góor takk seen or ak seen jama seen jigéen takk seen or ak seen jama bu ñu dee góor sol li gën a rafet war lu gën a rafet jëm ca bis ba jëm ca béréb ba waaye da nga gis ñoo xam ne dañuy am tubéy rek ak sous-vêtement da gis ñoo xam ne duñu am tubéy silib la ñuy sol ak sous-vêtement am ñoo am duñu am sax sous-vêtement silib kese la ñuy sol am ñoo xam ne xaaw fàlle wëñ la ñuy takk seen ndigg ba bay yëg xar yi topp si ñoom di leen ree naa yéen de waaye ba mu nekkee adduna ku ci am ñaari mbubb sax wala ñett rek da nga naan man de dama rafle maa ngi ne wa nga ne bëy te nun bëy yi nun yàlla suturaalo nanu ndax saxal nanu karaw jox nu geen nuy la ci la cël yéen nag tey jii dañ leen di ree ndax dara taqu leen waaw ngeen jéggal waxtu yi jotagul ba tey ana 10 minutes def na lu bare bare lu bare bare ñetti fukki minutes waaw kon jëw noonu la bone teg nit lu tiis lu ko naqari noonu la demee moo xam da nga ko koo wax wala da nga koo jëfe wala nga jëf ko ci alalam wala ci noo ko mën a defee rek li ci gën a bon lépp nag rëy li muy bon bon añaan a ko yées añaan moom mooy jullit wala bindeef mu am dara yéene woo ko nga xam ne soo sañoon nit ki ñàkk loolu wala soo sañoon mu dee loolu lépp nag xol bu ràpp moo koy yóbbe nit xol bu ràpp mën na yóbbe nit lu bari xol bu ràpp mooy ban xol bi nga xam ne duñ ko dundaluñ ko ci fàttaliku yàlla tudd yàlla fàttaliku dee fàttaliku tiraayu bàmmeel fàttaliku yi xew ci sa kanam lépp fàttaliku su borom ni mu la jekkoo téye la ni waxtu wu ko soobee mu naj la tabal la safara
ak ayib yi nga am yëpp benn bu ci nekk yóbbu na la safara nga fàtte ko di xalaat ayib bi jàmbur ayib bi keneen di ko liñitu di ko gëstu rawatina nga di ko wax lamiñ woowu doon wax loolu bu keregee ki nga doon wax lu bon li ñu jox ko paaka nga talal sa lamiñ yi mu dagg ko ñu saxalaat lamiñ yi nga mu dikkati dagg ko ba baat yu toll ne la nga ko doon jëw jeex rëy day alak nit ki yóbbu ko safara añaan nag day yàq jëfi nit ki lépp ba noppi yóbbu ko safara ndax dangaa noonoo xéewalu yàlla gi mu wàcc ci àdduna lim ci def neexu la lim jox nit ki neexu la nga feeñal ko xol ma ne xol bu ràpp boo xam ne ngëm nekku ca boo xam ne ragal yàlla nekku ca boo xam ne xalaat traay bàmmeel nekku ca mooy kañaan kañaan di bon bon bu gën a rëy jëfe ko nag rawati ca waa ji nga xam ne ci xolam am na añaan waaye góorgóorlu na ba du ko jëfe mukk kooku garabu añaan sax na ci xolam waaye dagg na car yépp bu continuer di gor rek day dem ba set bu continuer di gor day dem ba set naka noonu mboolem ayib yépp doomu aadama bi mën na koo xeex ba dindi ko ci boppam ba mu deñ ni ma ko waxee woon rek ni nit ki nu nekk mën na koo mel lu dul al ittiba mooy ko suñu borom jële ca biir lëndëm ga ca biir mbooloo mu lëndëm ma ca dëkk bu lëndëm ma xëcc ko ba mu dugg si ci leer gi ci lu dul lenn lu muy jëf mën na fekk sax mu doon jëf lu bon kooku moom ñëpp xajuñu ca kenn du ca wékk sa xel day def lu la neex ndax bari wuñu ittibaa mu mel ne kaaw Seydina Omar radiyallahu anhu mi nga xam ne rey Muhammad sallallahu alayhi wasallam ko taxoon a jóg mu dem far tuub mu mel ne Omar ibn Wahb mi nga xam ne rey yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek moo ko taxoon a jóg mu dem far tuub mu mel ne Hind bintu Utbata soxna mooy yaay Muawiya ibn Abi Sufyan mooy soxna Abu Sufyan mi nga xam ne dafa bañoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ Seydina Hamza ba biñ ko reyee mu neexal Wahshi mi ko rey lu dul jeex ñëw jigéen ñëpp topp ko muy xuuf noppi jullit ñi di xuuf seen bakkan xuuf seen tuñ def ci njara def ci teqalma def ci caq ak ci Seydina Hamza ibn Abdul Muttalib fi mu tëdd mu xotti biir bi luqi res bi di ko yëy ngir soxale ko bi mu koy yëy tuuti ci deretu res bi jàll ci biiram yonente bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom bañ na nee na du boole safara ak deret Hamza ci biiru Hind ittibaa mooy loolu suñu borom moo koy defal jaam bu ko soob du caa génne kenn ku nekk war nga ci def sa xel ne naa xaar ndax dañu ne damay muñ ba suñu borom jubal ma alamat shaqaay mi ngi ci Laxdari mandargam texee di la est-ce que dafa war a sàkku sabab yi ngay fàttaliku gaañu baax ñooñu bu ñu leen di waxtaane ngay gis li ñu defoon ba àgg fa ñu àgg nga di leen roy ndax koo xam ne sopp ko rek mën na tax a mucc ñu mel ne saxaaba yi nga xam ne ñoo doon xeex ba lislaam taxaw nga xam ne gannaaw yàlla bu dul ñoom ak yonent bi lislaam du agsi ci ñun kon kenn ku julli am nañ ci seen wàll ku woor am nañ ci seen wàll ku jihaar am nañ ci seen wàll lu nit def jaamu yàlla gu nit def rek am nañ ci seen wàll ndax ñoo tax nga def ko gannaaw yàlla bu dul loolu ñoo moo tax ñu ne saxaaba yi kenn mënu leen a jot ci jëf nit mën leen a jot ci daraja ndax daraja moom mu ngi aji ci tabeek suñu borom bi rek ku ko neex mu defal la lu ko neex ñun def yonent ba mu leen def yonent defal buñ ko dara waaye nag pour jëf yoonu jëf moom yamal xiyaam kenn mënu cee jot saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne leen kenn ci yéen bu amoon or ak argent jóor ko ci suuf si ba dendu suuf yëpp fees itam mu def ko ci yoonu yàlla du jot genn wàllaatu kenn ci sama saxaaba yi ci jëf ñooñu nag bëgg leen rek mën na soowee nit ki ak ñeneen ñu sës si ñoom te ak ñu si ñoom ak nit ñu baax ñi suñu borom di tànn indi leen ci àdduna ngir ñu nekk buntu yërmande yàlla tabaraka wa taala nga di toppatoo xeñtu dundum ñooñu ak nañ daan doxale di leen roy di ca góorgóorlu di digle lu baax di tere lu bon nekk ku ragal yàlla ci biir ak bitti ragal yàlla boo wéetee ragal ko boo wéttali ko ragal ko boo wéree ragal ko boo tawetee ragal ko boo amee ragal ko boo ñàkkee bu ma waxoon rek nen na jullit bi moom lay def bu ñàkkee gëm ne ñàkk gi ka li tax suñu borom def ma ko dafa bëgg bu ëllëgee ma bokk ca ña gën a woomal ña gën a jekk ñam gën a teral boo amee it ne suñu borom li tax mu jox ma lii dafa bëgg ma gën koo jaamu yàlla am kàttanug jaamu yàlla am kàttanug fat sama alal def ko ci lislaam
am kattanu julli am kattanu teral sama julli sama jëmm ji nga xam ne moo niroog jëmm yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam jullit bi kon lu ko dal muy lu neex muy lu naqar nekk dana ko taawile nam gën a ba nga xam ne du ñee ko amul du ñee ki wér du ñee ki jekk du ñee ki man du ñee ki tële jullit du ñeetaane jullit du añaan nag kuy ñeetaane léegi nga añaan nee ñu ñeetaane dagan lu dul ci ñaar ñi jëmm ji nga xam ne suñu borom daf ko jox wërsëg bu yaatu mu di ko def ci lislaam nga ne man de bu ma amoon li kii def ak maa ko ñee bu ma amoon loolu may itam def ko ci lislaam dana am kon yool bu bari loolu moom dagan na da nga ci am tuyaaba sax nit ki dafa am xam-xam bu bari jëme ko ci yàlla rek fu mu toll nga ne aka neexoon ma xam lu mel ne lim xam jëme ko ci yàlla di def ni muy def ba faaw rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñeetaane ci ñaar yooyu rek la dagane waaye daganul ci leneen te lenn lu ci nekk yàllaa tax li ñu koy def ci yàlla bu ko defee am nga yoonu kooka ndax boo ko mënoon def ko bu fekkee ne li nga wax dëgg la ci yow wattandiku njistal mooy jëf ngir bëti nit ñi njistal xatar la ndax boo déggee ñu ne al aklu bi diini lekk ci diine nit ki dafa am du diine am lu diine te du dëgg ci moom di julli di woor di wax lu baax di def lu nekk ba ñu jàpp ne kii ku ragal yàlla la te ku ragal yàlla ko jox sa alal yool ba dana rëy nga yëkkati sa alal jox ko ngir loolu te la tax nga jox ko nekkul ci moom mooy al aklu bi diini wal aklu bi shafaati da ngaa am daraja man cee xett li nit di ci laaj maanaam naa la interveniral ba nga am sa lii nga bëgg jox ma lii moom al aklu bi diini la ñoo yem loolu lépp lu ñu tere la ci nay roy kon ma ko waxee si gaañoo yi gaa yi yàlla yooyu nga leen di roy fu mu toll rek mu sang yu tedd yu baax yooyu le la ko tàmbali fi ñu jiitu woon ba fi ñu toll ñooñu nga xam ne bi ñu kenn ku ci faatu asamaan si dana la jooy suuf yi jooy la parce que suuf boo ma sa jaamoo yàlla dana la jooy di la ñaanal bu yemul xeyaamee mu sedd la asamaan si noonu ñooñu nga xam ne dañoo mujj di barkeb adduna bi di barkeb mbindeef yi di alamul huda di tegtali ragal yàlla ak jub di xamle sàmm ak segu moo tax ñu ne yonente bi sax ne al barakatu alamana allahu ma al akabiri barke suñu borom def na ko ca gaañu mag ña kon ñooñu sàkku barke ci ñoom yomb na nga tagg leen ni sëñ Tuubaa defee ci xoqa gaa yi yàlla yooyu ni ko waykat yooyu yëpp defee ci ndax ñoom duñu doy lu mukk fépp fu tuyaaba nekk rek daañu ko wuti lu baax doo ci doy lu mukk lu bon bu ci xeeb dara ba jël ko kon al barakatu ma al akabiri nga xam ne ñibbi nañ ci seen borom suñu borom teral leen teraanga joo xam ne xel mënu koo xalaat bët du ko gis mukk nopp du ko dégg mukk ndax li nga xam ci adduna lépp wuti nag la foofa adduna bu ñu waxee ne alaxira da nga fa am lem da nga fa am soow da nga fa am sàngara mooy rek li nit ñi bëgg fii rek ñu tuddee ko tur yooyu waaye lu dul tur yi xéewali àjjana bokk li ko xéewali adduna yi amul dara lu bokk ci àjjana lu ñëw fii ci xéewal waaye comme nit ñi loolu la ñu xam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne nahnu ma'ashir anbiya umirna an nukallima ala qadri uqurihim nun yonent yëpp suñu borom daf nu digal nu wàcc ba tolloo xeli nit ñi ngir wax ak ñoom ngir ñu mën nu dégg waaye ñu ne waaye kon nag aywa bismillah kon nag foofu la yàlla yemale waxtaan wi nanu ñaanante yéenente jàmm te dal di àgg ak jàmm bismillah ayril bashari fa shurb bil mutahhari yakuf kaydal murxami dañ ko wax ne ko ci gës bu nee na juddu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu koy waxtaane rawatina guddi gàmm def ko ci ndox naan ca ndox